Salam, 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 salam. Sama gaay nak waxna be soona na len jaay rewmi ci gannaaw lay dem way nangulen deglu len rek serigne tiapatchol nañ dem. Okay, silence in court, silence in court. Sama am ñu bari sama public bi mënu ñoo katante motax ma bëgg tay nga wax len nan lañu katante ak nan lañ koy defé. Ki mu ne lan yefi domi haram rek. Ey way yaay boy bul wax de. Domi sala. Ay hul ko moy sisu gis nga fi so fi waxe. Dug du genn. Gis nga bu fa duggé di nga ci yow ni Fatia. Gay dañu yaa rek duñu defar dara. Yaa rek lañ nekké fi. Si gannaaw no lolou mom danso rek lañ ko mëna laté nak danso. I say to you people, don't push me. You push me, I do this. You push me, I do this. You push me, I do this. But when I do this, the wall is finished. Push fire. Holy Ghost fire. No danso, yo serious lo. Yo pousal fofu nonu kim pata. Ila ki aka ko mole fo de. Dol daté boda bo ho kuto. Ah, si gannaaw mom mouti rek mo fa nek ak mom. Lal mouti du am suñu deka. Ay hol ko mu ñuy jaay gaaw yow legi yow waxlo foré poubé legi yow foy wax xana kon bobu nak nu muy démé ngay juutu gor bu duggal la nga bobu nonu ay WhatsApp li du ben WhatsApp xam nga li Instagram live la sa talibé la nak war nga wax ak gaay dé enjoy ba mom tam su démé mom soona tam yow tam nga pousse ko ci gannaaw. Serigne Tiapatchol de man xamna ne bu fekke ne tariha bi ngay jangal sa talibé yi kon war nga ko sétat de. Ay mané suma talibé yi moytu len bu len yaaka suma tariha bi way pour yeen media bi mom da ngeen di tok di wax rek ak lu fi way wax nak ñu gënné la ko fi xaar ha mo len guys bu len ma jëlé rom nekuma chaka we just stop it. Gis ngeen aduna bi ken waxul ne tiaga nga ndax do tiaga de waye lo fi wax rek ñu jappé la ko yeen wax leen rek la akbar no ki mom du problème sa ki bay leen ko fofu non mom degul olof sax mama law deguma olof man gambian la lo ma do suma olof gambian olof ak da wi la mo lon de waaw legi wax nga ne xam nga benen position bi benen bi bobu nu muy démé gor bi da fay tidi nga exi gor bi ko wam gor bi dougal affaire yi wa ok gor bi legui suko dougalé gor bi dal mom mo xam gor bi tam dafa wara def ligéyam tam mom mo xam wéndi ci ta wéndi la mo mocha wala mom mo xam lu mo mocha xam nga waye dafa am gor yo xam nak par exemple man lay guma bu non man suma ingénieur yow dila defaral bagage yak ma li nga man tan nak ma wara defal bagage waye kim pota nak na la wax leena nak gambia nak mu ngi arrière de war nga ci wax dara de gambia fan la mo dem fu mekani xana da ngeen buga dem sobu ci geej bi legi ngeen dess fa lolu ngeen buga no lolu mom xana ñu latte ko gay ci comment bi ñu binal ñuko fofu non o jankadi ya wala monti suma gay tay mom dofuma sa mané suma imam bi mo ñu ñaanal tay mom won pak mo ñu jox rabbu gaaw bi rek ñu dem ma fe ku dal 2020 gi mo ma fe ku dal men na re ku dal xale jaw ñu ñew di ku dal. Ma fait coup d'aller.